xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni a'uuzu bika suriyataha min shaytaani rajim loolu nag am na sa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh ñu ko baaxoo daan defe rek ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam tey nag ñu ngi ñëw fii nga xam ne moo di marché Mame Diarra di corniche bi marché Mame Diarra. man na ne ci diggante ba la nekk rek ñu seet si fi ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Mbaye xale la tu tànk la waaye suñu borom mooy maye mooy xool ku ko neex tamit mu jox ko xam-xam ndax xam-xam moom amul mag amul ndaw ñu seet fi Serigne Cheikh Mbaye fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di xam-xam ci Serigne Cheikh Mbaye def gis ñu waxtaan ak moom ci xam-xam maanaam ci rab ak ci li nga xam ne moo di jaaro ak lépp loo xam ne ni rek lu xew jamono lay doon loo xam nit dina ko soxla ci jamonoom ñu fas yéene ci waxtaan ak moom ndax kat wax dëgg yàlla ku yàlla may la te nit ki moom bu ko yàlla mayee rek danga koy nangul muy mag amul ndaw kon bu ko defee dañ nuyu Serigne Cheikh Mbaye rek ñu ko si yàlla ci liggéey Serigne Cheikh Mbaye borom def bis salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax mbokk yi di leen doon ziar bu baax a baax. waaw Serigne Cheikh Mbaye day mel ni nuyoo nag mbokk julli di ziar waat leen ñoom ñëpp rek kon Serigne Cheikh Mbaye fi ñu dooree ci li nga xam ne moo di liggéey bi Serigne Cheikh Mbaye fi ñu njëkk ak yow dañuy laaj ndax xam-xam bi yow danga koo jàngi woon wala xam-xam bi loo doon la wala xam-xam bi daf la dikkal wala maanaam xam-xam bi nan nga ko amee loo jële ci sa baay wala ci sa maam wala ci sa nijaay wala loo jàng ji woon. kon alhamdulilah loolu dama si sawar a tontu ndax xam-xam bi dafa nekk loo xamante ne ñun sama maam loolu sama maam ba si ay sëtam kon ñun loolu doon la xanaa ñu jàngi mottaliwaat waaw loolu la te loolu tamit dama see sawar a tontu waaw wax fii ngeen gis ni sama néegu baay la waaye fi laay defee lu may def waaw te affaire bi tamit nekkul loo xam ne damaa xëy rek def ko te tamit nekkul loo xamante ni dama ni woon sax ay wàllum ñaan moom ku ma ko masaan wax sax dama ko déedéet man dama bàyyi ba si kanam waaye lu ma feeñu la ak lu ma gis man si jëm boppam soo ñëwee di ma seetloo lu nekk si yow dama la koy wax te loolu nekkul lu ma jàng lu ma doon la kon xam ni kon loolu du ay caaxaan kon nag ñoo ngi koy sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah sant suñu borom bu baax a baax. waaw kon Serigne Cheikh day mel ni borom dafa gis day mel xam-xam bi moom lu mu dond la ci maamam ak ci baayam kon Serigne Cheikh dañu gis na jamono ji maanaam wàllum rab sonal na doomu aadama yi bu baax a baax a baax a baax dañu laaj yow Serigne Cheikh Mbaye ku fi ñëw maanaam ci di faj li nga xam ne moo di wàllum rab da nga ci jëflante ak moom ci wàllum rab. waaw wàllum rab dama si jëflante bu baax a baax wax li ma la wax sànq rek loolu lépp doon la wàllum rab ay danaa àndandoo yooyu yëpp dama koy faj waaw loolu lépp dama koy faj waaw. kon Serigne Cheikh ba léegi li nga xam ne moom moo sonal jaam ñi li nga xam ne moo di sëy bu yëngu ba tey tamit Serigne Cheikh moom dañ ci def ay ñaan wala. loolu tamit ba léegi nii ndax loolu moom loolu dama si fayeeku sëy bu yëngu ak wàll ñu tàqali ko waaw ndax xam nga loolu tamit dama si sawar a ñëwaat ndax noot yaa ngi dégg noot ñu bëri yaakaar na ni wàllum gel la wala te non noot li ko tax a jug mooy ñaar ñoo xamante dañuy ànd xëy rek ku ne tasaaroo loolu kooku moo jara noot ak soxna nga am sa soxna rek am ak réew mi fi mu toll nii waaw jamono ji fi mu toll nga am sa soxna tamit mu yëngu loolu moo jara noot te dama see loolu yomb laa koy defee man boom def gis yomb borom def gis Serigne Cheikh Mbaye borom def gis waaw moom lañ toogal nii di waxtaan ak moom léegi Serigne Cheikh ñëw nañ ci li nga xam ne moo di wàllum sëy bu yëngu waaw kon Serigne Cheikh ba léegi dañu ñëwaat rek
comme génn nañ ci loolu dañuy waxtaan ci sëñ Cheikh koo xam ne nii dañ koo takk xala moom loolu da nga yëngu ci di ko faj wala moom loolu noo koy defee maanaam bu ko ñëwee ci benn bis bu nga koy fajal wala day diire moom. wax nga dëgg ndax am na ñoo xamante ni sax comme ni nga ko waxee nii xamewuñ ko noonu am na ñoo xamante ni day ñëw bëgg laa nga defal leen léegi ñu gis léegi te boom def gis jeexal na wax de waaye buñ la ko defalee dañ la koy garanteel ak xala man boom def gis dañ koy garanté man la bis nangam temps ñu koy dindi bu sooba yàlla man la boom def gis. nee na koo xam ne dañ ko takk xala rek moom dala koy garanteel na la bis tàngam rek da nga tàqale ko ak moom kon Serigne Cheikh ba léegi dina ñëwaat rek li nga xam ne moo di xew-xewu jamono maanaam wàllum ndoxum siti ak jàngoro Kajoor maanaam ñu naan ko émérite yooyu da nga ciy yëngu di ci ñaan wala moom nan la demee noonu. loolu moom dangaa yàlla daal sax nga fekk si gaal bi yàlla daal sax nga fekk si gaal bi gis nga lii traitement nga siy jël ñaari biteel mu tàggu yow ndoxum siti ay omariga yooyu yëpp nag ab sunguf rek laa lay jox yooyu yëpp daal ay xeetu feebar yu ndaw ndaw yu yëpp nekkul si man loo xamante ni jafe na ma waaw nekkul loo xamante jafe na ma waaw yaakaar naa daal man boo ñëwee si man sa aajo faj yaakaar naa la boo xasee ba ñëw si man sa aajo faj leen daal laa du def liggéey doomu aadama dof yooyu mu xalaatuma ko ñaanuma ko yàlla dof loo nit way laa ma dëddale nit non non loolu xalaatu ñaanuma ko yàlla waaw damay soog a door nag xalaatuma ko nag te lu ma man la waaye ñaanuma ko yàlla waaw. Cheikh moom nee na wàllum loo xam ne moom dëddale ak luy loo xam ne day tàqale ak nit ak sogom moom du yëngu ci loolu lépp loo xam ne luy boole ay doomu aadama loolu daal wax dëgg yàlla dana ci sawar te képp lu ko ci waaye def loolu rek loo xam ne luy jubale ay nit la moom dana ci baax a baax ngir liggéey la loolu kon Serigne Cheikh ba tey dañuy laaj rek Serigne Cheikh Mbaye ñu nekk ak moom mooy borom def gis kon ba léegi ci fàttali rek yi nga ànd ak seen site bi nga xam ne moo di ëttub xam-xam ñu ne fi nga xam ne moo di maanaam marché Mame Diarra ak Corniche maanaam ci diggante bi la nekk rek en face université bi kon Serigne Cheikh Mbaye borom def gis ba léegi moom foofu la féete ba léegi Serigne Cheikh dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum jaaro ba léegi jaaro yi moom da nga ci yëngu jàllum jaaro yoo xam ne ni jaaro yi ubbi ko lay doon wala jaaro yi wërsëg wala jaaro yi xëcc ndax nit ñi ngi di nekk ay commerçant di jaay di takk jaaro yoo xam ne ñu ngi naan dañuy xëcc am ay client ak yooyu ba xam yow da nga yëngu ci yooyu wala. waaw wàllum jaaro mi tamit dama si sawar a wax waaw ndax jaaro mi dafa bëri façon am na jaaro yoo xamante ni pour bay la am na jaaro yoo xamante ni ñoom buñ koy wut pour liggéey moo tax ñu koy wut waaw waaye li ma la mën a wax mooy man jaaro tamit gaaw naa si te tamit dama la koy garanté li ma la wax sànq rek dama la koy garanté boo gisul boo ñëwaatee ma delloo sa xaalis te lu yomb laa koy liggéeyee 15000 francs lu yomb wala déggoo ma de man damay soog a door te tamit soxluma xaalisu kenn waaw soxluma xaalisu kenn li ma lay wax dama la koy wax nga dégg nga man ko nga def ko ma liggéeyal la munoo ko nga jaar ni ma jaar ni waaye li ma lay wax incha allah da nga koy gis moo tax ma tuddee sama bopp boom def gis macha allah. Serigne Cheikh Mbaye borom def gis moom daa jeexal lépp rek mooy lépp loo xam ne sa yitte la rek ba nga ñëw ba wax ko rek bu la ko defalee moom danga ko gis ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ba léegi Serigne Cheikh Mbaye rek dañuy woyal li nga xam ne moo di laaj bi ci li nga xam ne moom nga yëngu ci wàllum ñaan yi ndax Serigne Cheikh dañoo gis ne jamono ji toll na foo xam ne nit ñi maanaam dañu bañ ko koo xam ne rek ñu ngi lay gis nga nekk ci yoon di dem ñu jóg rek pour di la gàllankoor ba xam yow loolu da nga yëg ci wàllum muslaay yoo xam ne nii maanaam yu mucc ayib lay doon ba xam yow da ngay mucc wàllu muslaay ba xam. waaw wàllu muslaay dama si yëngu bu baax a baax ndax muslaay moom jeex na man sama bopp sax damay muslaay man mii ngay gis damay muslaay te muslaay tamit li ma la wax sànq rek lu yomb la mooy boo fi ñëwee aajo faju fii ngay gis nii néeg paa bi la te fi laay fajee waaw muslaay moom fii ba foo mën a nekk rek incha allah soo wootee ci numéro boobu bu soob yàlla dinañ jug seen mbir
incha allah ba jëfewul incha allah. Serigne Cheikh ba léegi rek dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moo di waxtaan wi ba léegi rek ndax Serigne Cheikh ba xam te yow di nga yëngu ci wàllam li nga xam ne moom moo di tul ba tey léegi Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo di borom def gis ku ko bëgg a jot téléphone maanaam ci yan numéro ngay jaar ba jot ko. waaw tul moom man duma wax tamit mu la wax loo xamante ni tamit lépp boo demee ay fen lu wax li nga xamante ni moom tul du ma ko def déedéet du ma ko liggéey ay wàllum lii di tul wàllum lii di dëddale nit wàllum lii di liggéey doomu aadama dugguma si wàllum lii di football déedéet wàllum lii di làmb noonu li may faj mooy wàllum muslaay bayra faj loolu daal loo xamante ni suñu boom bëgg na ko loolu rek ay kaaraange yooyu yëpp ay soxla ma loo xam ne day yàq doomu aadama waaw seede yàlla. waaw Serigne Cheikh ba léegi moom leer na moom nee na wàllum li nga xam ne moo di làmb ak football ak tul ay ndamal weñ moom du yëngu ci yooyu moom daal wàllum ndoxum sit lay faj hémorroïde ak li nga xam ne moom moo di luy boole doomu aadama waaye liggéey loo xam ne luy tàqalee doomu aadama la kon Serigne Cheikh Mbaye borom dafa gis kon ba léegi rek ci fàttali yéen nga ànd ak seen site bi nga xam ne moo di ëttub xam-xam ñu ñëw fi nga xam ne moo di marché Mame Diarra ak corniche Serigne Cheikh ci diggante bi leer foofu rek noonu daal nga ko mën a tegtalee boo fi taxawee da nga jàkkaarloo en face université Cheikh Abdou Lahad Mbacké kon ba léegi rek Serigne Cheikh Mbaye borom dafa gis dana bëgg nga fàttaliwaat ñu ku bëgg a jot Serigne Cheikh Mbaye borom dafa gis ci yenn numéro ngay jaar ba jot ko. waaw sama numéro orange bi mooy 78 431 09 63 bu fekkee Tigo bi mooy 77 297 37 11 78 297 37 11 78 431 09 63 waaw te incha allah xob bi tamit bëgg naa tamit ñu dem si góor gi mu see dafay ñetti kàddu rek incha allah xob bi. waaw kon Serigne Cheikh ba léegi dañuy ñëwaat rek ci li nga xam ne moo di wàllum seet gi ndax Serigne Cheikh xam yow nan ngay seete maanaam ci wàllum alxuraan ngay seete wala ndox wala tani wala suuf ndax nit ñi kat fi ne jamono bi ci lenn lu ci nekk rek ñu ngi koy seete kenn ku ci nekk ak xam-xam bi nga xam ne moom la suñu borom jox kon Serigne Cheikh dañuy laaj yow ci nan ngay seete te am na ñoo xam ne dañuy déggante yow distance ba xaw a xëcc dañ naa booy déggante ñoom téléphone dañ naan mën nañoo seet ci téléphone dañ naan da nga may dugalal temps ak temps nga may dugalal Wave wala Orange Money kon Serigne Cheikh yow bëgg na xam daal noonu noo ci seete ci ndox lay doon wala ci alxuraan wala loolu saxaar di fanaan noonu la wala. man moom sama lépp alxuraan la waaw sama lépp muslaay bu ma la koy defal alxuraan la ngay tukki bëgg a dem alxuraan laa koy defee sa seet alxuraan laa koy defee te tamit su ma lay seetal du ma tëb tëb nii la dugal ma dama lay wax ñett yoo xamante ni mi ngi si yow ba noppi nga doog maa dugal sama xaalis ma eggaleel la bu fekkee tamit ay muslaay yoo war a génneeg yooyu nga wax ma ma xool ko doog kaa génne wax la ñaata la nga doog kaa génne man loolu laay liggéey te tamit sama lépp alxuraan la waaw parce que alxuraan laa judd waaw. loolu leer na moom ne lépp si muy seet rek ci alxuraan lu koy def wax yàlla suñu borom kon ba léegi Serigne Cheikh dañ laaj ba xam ci ñi nga xam ne képp ko xam da ngaa bëgg tukki moom am nga ci ay saafara maanaam ñaan yoo xam ne moom lépp loo xam ne moo ngi koy lijjanti ji rek suñu borom dana ko ci jàppandal. waaw kuy tukki tamit loolu loo gis lu baax rek man dama siy dox kuy tukki incha allah boo ñëwee si man mooy nga am distance. mooy nga nekk tamit foo xamante ni nga nekk réew ma ñàkki kayit ndax bëri na si réew mi ku dem tukki kayitam dëgër loolu tamit lu ma gaaw la te lu may liggéey bu gaaw la waaw man sama liggéey dama naan la temps nga may jox nga jox ma temps yi nga may jox ma téye liggéeyal la bu amee nga delloo bu yàlla defee mu nungu nga yónnee ma sama xaalis li des waaw waaye tamit soo ko yónneewu tamit ma bàyyi la ak suñu boom rek waaw man loolu laay liggéeyee waaw kon liggéey bi nekkul loo xamante ni
li ma la wax sànq dama si jékki-jékki dugg si caaxaanu ma si tamit liggéey boo xamante ni doon la ak doon kon tamit caaxaanu ma si. waaw ndono day dëgër de loolu la olof wax waaw te nee na lu mu doon ci ay maamam la kon war naa mën a dëgër bu baax a baax kon Serigne Cheikh ba léegi dañuy ñëwaat rek di la ci ak fàttali ñuy laajaat ci ñi nga xam ne moo ku ci amlante ak yoon maanaam ñu war ko àtte tëj ko maanaam yow loolu ban saafara nga ci am. waaw ku si amante yoon loolu tamit dama koy saafara incha allah ndax li ma lay defal bu yàlla defee laax de li ma lay defal nga lekk ko ba mu dugg sa biir incha allah xobi doo fanaan ñaari guddi bu sooba yàlla waaw. loolu leer na moo ne ku am leen teg yoon rek moom am na lu mu lay jox nga jëfandikoo ko bu duggee sa biir rek ñaari guddi moom doog fa am kon ba léegi Serigne Cheikh Mbaye borom def gis dañu waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo di wàllum sàcc ndax jamono ji sàcc moom bari na lool ba xam yow da ngay defar galaaju sàcc maanaam boo xam ne nii sàcc bu ñëwee bëgg a jël dara ci kër gi dafay toog ba waa kër gi yow yem ci moom wala moom fa mu sëgg di jël du fa jóge wala bu sàccee dem dana ñëw wala koo xam ne dañ ko sàcc mu am ay fan loolu tamit man ndax mën nga ko saafara wala. waaw sàcc moom dafa bëri façon ndax mën naa sàcc dem doo gis waaye mën naa la defal loo xamante ni incha allahu rabbi boo ko defee sa néeg sàcc bu fa dugg du génn bu sooba yàlla incha allah waaw waxuma nag sàcc bu ñëw ba dem loolu deuxième la waaye sàcc boo xamante ni sa néeg li ma lay defal naa ko ba nga def ko sa néeg sàcc bu fa dugg du génn incha allah. looy def sàcc boo xam ne maanaam garabu sàcc goo xam war naa mën a aar kër gi lépp maanaam looy def ci digg kër gi lay nekk loo xam ne nii maanaam ki nga xam ne mooy sàcc bu ñëwee bu ko jëlee du génn ci kër gi maanaam ba waa kër gi yeewu wala moom day dem wala maanaam nan lay demee ci moom. waaw loolu tamit dama koy def damay def loo xamante ni tamit ci digg kër gi laa koy suul te man mi koy def du ma dox jant buy fenk du ma dox tamit jant bu kii ma si daanaka ay 3 heures du matin jëm 4 heures laa koy def te si digg kër gi laa koy def te mën naa koo def ba génn si kër gi te nit du ma yëg loolu dama koy def waaw waaye tamit loolu lépp rek ay xeetu suñ kii la kimtaan suñu boom waaw. waaw Serigne Cheikh loolu nga wax dafa leer mooy loo xam ne moo di galaajug sàcc kon Serigne Cheikh ba léegi rek ci fàttali ñu nga ànd ak Serigne Cheikh Mbaye borom def gis waaw ba léegi rek dañuy wax ak Serigne Cheikh Mbaye ñu jóg laaj li nga xam ne moo di numéro téléphone rek ku bëgg a déggante li nga xam ne moo di Serigne Cheikh Mbaye ci yan numéro ngay jaar. waaw bu fekkee sama numéro Tigo bi tamit daanaka numéro Tigo bi ngay woote tout le temps moom boo numéro Tigo bi boo si wootee di nga ma jot bu soobee yàlla ndax orange bi moom yoruma ko waaw numéro Tigo bi moo nekk 76 297 37 11. 76 297 37 11 waaw boo duggee TikTok sax boo gindee boo am def gis incha allah di nga dugg sama compte TikTok boo ko kiiyee numéro baa nga fa waaw. kon Serigne Cheikh Mbaye ba léegi rek loolu moo di tegtal yi nga xam ne moo di ay numéro am waxam ku bëgg a gis Serigne Cheikh Mbaye dëgg-dëgg moom ci yan tegtal la mën a jaar ba gis fi nga xam ne moo di Serigne Cheikh Mbaye ndax Serigne Cheikh Mbaye borom def gis mën na ne toogul Touba rek mën na ne mi ngi Dakar wala mi ngi Mbour wala mi ngi faneen ak faneen fépp foo ci nekk rek ba xam nit ki soxla la nan lay def ba gisee ak yow. waaw loolu tamit dama see sawar a wax ndax tout le temps nekkuma Touba waaye Touba laa dëkk jeudi ak vendredi moom boo ñëwee Touba di nga ma fa gis bu sooba yàlla jeudi ak vendredi boo ñëwee Touba di nga ma gis waaw lundi ak mardi moom maa ngi Dakar sama des mi ngi buun boo ñëwee bis boobu tournal buun bi soo ma woowee dina am ñuul jël si bu fekkee Touba tamit boo ñëwee si université bi si bunt université bi rek man ak moom ñoo jàkkaarloo waaw Mbuur nag maa ngi fay jëm mardi ak mercredi waaw maa ngi Mbuur waaw boo ñëwee si gare Mbuur bi rek foo laajte suñu Cheikh Mbaye ba mu def gis incha allah dina jox adresse ba boo nga woote ñu jël si la waaw bis yi des yooyu yëpp nag daanaka damay dem ay Mourtani ndax bu ma jógee Mourtani yàggul damay dem voyage loolu moo tax. kon
Cheikh Mbaye borom def gis moo ngi noonu dégg nga comme ni mu leen ko waxee rek ci yi nga xam ne moo di adresse yi mu joxe ndax nit ki tam mënoo ne tout le temps rek saa soo jógee rek da nga ko war a fekk ci benn bërëb ndax koo xam ne dafa jóg ngir saafara jàngoro yi jaami yàlla yi waaw di leen dimbale te yàlla rek tax kon kooku mën na ne war naa mën a nekk fu ne kon Serigne Cheikh Mbaye borom def gis moo nekk noonu ci ay adresse am yi nga xam ne moom na leen wax bu dee ci Touba Dakar ak Mbour ak fépp fu mu mën nekk rek lépp am na ci ay leeral kon Serigne Cheikh Mbaye ba léegi rek dañu wéyal di la laaj li nga xam ne moom moo di koo xam ne nii da nga nekk ci mbir wàllum xëccoo maanaam élève buy jàng nekk di de wala def bac wala même yenn saafara nga am ci yooyu li nga xam ne moom la ñuy def. waaw wàllum xëccoo moom kii na jeexal nay wax ay wàllum politique yooyu moom duma si dox wàllum koo xamante daal kuy jàng li nga wax sànq nii dama siy jox waaw kuy def bac waaw kuy def BFM yooyu yëpp dama siy dox waaw tamit nekkul loo xamante ni seex na si man waaw daanaka man jamono ji ñu toll nii soxloo ma xaalis man doomu aadama yi lay wut te yàlla naa leen am waaw li ma bëgg mooy daal jéem koo jeexal ndax fii nii daanaka temps bi gàtt na te tamit ñi ma soxla daa bari léegi dañuy jéem a dem ci kilifa gi mu wax ñaari kàddu yoo xamante ne rek dafay seede loolu laa bëgg. kooku moo di Serigne Cheikh Mbaye borom def gis ku mu defal rek nga daal di gis te ku mu saafarawul sa jàngoro rek sa jàngoro doon luy saafaro kon Serigne Cheikh Mbaye borom def gis kon bu ko defee rek dañu bàyyi ko ci mu ànd ak moom ci li nga xam ne moom ma di waajuram wu góor wi ne ci kër gi ñu waxtaan ci mu dénk ñu ay kàddu ci Serigne Cheikh Mbaye ak li nga xam ne moo di ay xaritam ak ay dëkkandoom ndax nit kat boo nee ndax nit ki baax na da naan ndax bokk yaa ko wax kon Serigne Cheikh Mbaye borom def gis moo nekk noonu kon dañu jàll rek waxtaan ci ak waajur yi kon ñu jàll ci biir. waaw mbokk yi kon ñu ko waxoon doon dafay bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbaye borom def gis rek ñu ñëw ci li nga xam ne moo di waajuram mu góor ñu wax laaj ko ci tuuti rek ci ay kàddu loo xam ne mooy Serigne Cheikh Mbaye xam-xam bi lu mu doon ci ay maam la wala lu ko dab wala nan la demee si moom kon sunu baay bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xam-xam bi wax na dëgg xam-xam bi sunu maam lañ ko donne sama baay si baayam la ko donne man ma donne ko ci sama baay ñi ma jàngal bari na lool ñi fi jàng bari na lool wàcc alxuraan jàng xam-xam bari na lool nag mënuma koo lim fii ci Touba ñu fi jàng alxuraan ba mokkal jàng xam-xam ba mokkal moom nag sama dooma maa ko jur da koo don li mu xamit da koo don mi ngi jàng nag waaye nag lim jàng rek doy na wax dëgg yàlla lim jàng rek doy na xam-xam kon nag nit ci góorgóorlu te jàmbaare ci lool góorgóorlu nag moo di dugg ci looy man di wax looy xam te di rafetal loo man ci jaamu yàlla nga def ko te jaamu yàlla gi wér ceng tey moytu leneen loo xam ni suñu borom du sa kontaan loolu rek la ndax mënoo jaamu yàlla te sellaloo setoo da ngay jaamu yàlla sellal set ndax biñ lay jàngal yett yooyu lañ la booleel jàngal la ba noppi sellal la setal la ñi fi jàng nag mënuñu koo lim ay nit ñu bari nañu wàcc alxuraan jàng xam-xam mbir mi nag da koo donn waaye du nekk lum jàngi sa àll ba nekkul loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sunu baay kàddu yu seede yi joxe ci Serigne Cheikh Mbaye borom def gis rek leer na naññi ndax nee na moom day jàngale maanaam ñi fi jaar bari na tamit jàng alxuraan ba mokkal jàng li nga xam ne moo di xam-xam mu xamalaat ñu tamit ne xam-xam bi doonul loo xam ne lu mu jàng ji woon la lu mu dond ci ay maamam la moom ci baayam la ko dondoo mu dond ko ci baayam kon maanaam xam-xam bi ci maamam la soxi ko kon Serigne Cheikh Mbaye borom def gis moo nekk noonu kon bu ko defee rek li nga xam ne moo di fàttali nga ànd ak seen site bi nga xam ne moo di ëttub xam-xam bu ko defee rek saa su nekk rek ñu di ko def fépp boo xam ne ni rek maanaam
ku yàlla baaxal la ku yàlla may kun war a wane lante ak doomu aadama yi mu war a faj aajo jaamu yàlla yi rek leen leen fa dem jot leen ci moom. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.